علمت وإني بالفيولات مبدع بأن asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu yéen taalibe sëriñ Fallu mu sëriñ Murtala yéen groupe Tasawur di Sixaar man Cheikh Yanda Bey maa ñëw di waxtaan ak yéen waxtaan wi nag xam naa ne audio bi dana xaw a gudd bu guddul it dana doon ay audio ma bëgg ñun ñëpp taalibe Sëriñ Fallu Murtala yëpp ak jawriñ yëpp ak taalibe yëpp ak daayira yëpp ñu déglu ko te buñ koy dégloo ñu dégloo ko sunu xel ak sunu xel ak déglu taalibe bëgg a jariñu bëgg a àndandoo liggéeyal Sëriñ Fallu mu Sëriñ Murtala man Cheikh Yanda Bey maa ñëw di waxtaan wi nag dama koy jiite si samay rakk ñuy sant Bey te xéewal gii Sëriñ Tuubaa defal ñu jaarale ko Sëriñ Fallu Murtala ma ibbi kuréel gi woo samay rakk ndax nit lu muy liggéey day woo ñi ko gën a jege ay mbokki boppam leeral la leen li mu bëgg a liggéey waxtaan ak ñoom doog a mën a jàll si des xéewlu gii Sëriñ Fallu Murtala defal ñu mu teg ma si kanamu njaboot gi moom lay leeral commencé ko si sama rakki bopp ñëpp ñi sant Bey li tax kuréel gi bi ma commencé ma jël sama rakk bopp mu Murtala Bey xam ni su ma tuddee Murtala moo si mag man sunu borom teg na ma soo boobu boor war naa jël ki fi mag ma jox ko cër bi ko si yàlla jox moo tax ma jiital Murtala Bey daf ko jëwriñu Mbéyeen yëpp muy kër sam Pape Badara muy kër sam Pape Mamadou muy kër Baye Xaali muy kër Sëñ Ibra muy kër Xaadim Ndar bon bu ma tuddee Talla waratuma tudd keneen Talla mooy jëwriñ ji nga xam ne mooy sama jëwriñ di sama porte parole muy Talla Bey mu sam Pape Badara Bey parce que moo si mag ma jóge si loolu xalaat jigéen ñi xam ni Fandar moo si mag te ñëpp xam nañ ne pëseef boobu la ko daa dox bi kuréel gi daataa ñëw ku xaw mu jiitu fa taxaw fa nekk fa ma def ko jëwriñ si jigéen ñi bu ma nee mu nekk jëwriñ jigéen ñi si Mbéyeen yëpp xam nañ ne Fandar moo si mag bon kër sam Pape Badara kër Baye Xaali kër sam Pape Mamadou kër Xaadim Ndar kër Pa Omar ñi sant Bey ñëpp Fandar di seen jëwriñ ndax yàlla moo ko teg bu ma tuddee Fandar nag bon waratuma tudd keneen ñëpp dañoo war a dem laxasu si ginnaawam dooni Baay Faalam ñu ànd di déglu ndigal lu ñu dégg ñu àndandoo dafandoo ko loolu moo waral tuddaatuma keneen ndax ñooñu ma tudd rek bu ma leen tuddee Mbéyeen gi yëpp mat na buñ jógee si loolu li tax sama ndey yi ma tudd leen dañoo àndoon ak suñuy waajur muy Magat Mbay Ndey Ndumbe Mbéem Siini ma ne ñoom ñooy ndey daara ji nga xam ni si wàllu Mbéyeen ñoom ñooy suñuy ndey moo tax ma def leen ay ndey daara buñ jógee si loolu Bousso Ndar lu tax ma def ko présidente moo xaddaam vice président Bousso Ndar day kilifa jigéen ñi ndax da doon soxna sunu xalifa Omar Bey nekkatu fi muy def jigéen ñëpp di seen mag bon bu may ut présidente te mu doon sunu soxna xalifa moom laa war a jiital ci jigéen ñi daf ko présidente Xadi Daam tegu
si moom ñooñu it bu ma leen tuddee tudd naa jigéen ñi mbéyeen ñi yëpp moo tax tuddaatuma ñeneen Baye Fall jigéen ñi ak ñeneen nag daal di dem sa loola it tënku sa pour ñu ànd liggéeyu Sëñ Fallu Murtala ma ñëw si sunu maam Xadi Sidi bu ma ko tuddee bàyyiwuma njaboot ak Alla Jànda ndax moo doon soxna sunu maam Alla Jànda am pëstéef lool di liggéey ngir yàlla ak ñu teg Sëñ Tuubaa yoru woyof ba ne bokk naa si Baye Fall yi moo tax ma terale ko daf ko jëwriñ ji Baye Fall yi teg sa képp ku sa bëgg a doon sa Baye Fall yooya nga ànd ca ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa xam naa ne mënu si dara waaye yéeneem comme joxe na ko ña sa war a tegu mu ñëma tuddoon maam Jaara away yëmbal nangam bu ñu laxasoo foofu rek dañuy daal di mën a am pëseef boobu xam ni rafetal ak yaatal moo tax mbir mi di doxe noonu buñ jógee si loolu ma ñëw si waxi kuréel gi du daayira ak kuréel la kuréel googu mooy cabinet pilotage la groupe boo xam ni dafa am yéene ñu doxal liggéeyu Sëñ Fallu ak bëgg-bëgg yi nga xam ni moom la Sëñ Fallu war a bëgg ñu koy natt di ko sa fekk di ko sa bet di ko defal ngir yàlla ak yonent bi jëmmi Sëñ Tuubaa jëmmi Cheikh Mourtala ak Sëñ Fallu mooy sunu yaakaar cabinet pilotage boobu muy kuréel gi du mënta doonu daayira ndax kuréel guy woote la day woo daayira yi di woo taalibe yi di woo jëwriñ yi fu jëwriñ mën a nekk niveau international ak si région yi ak si dëkk yu ndawaan yi ak biir Dakar moo tax ñu ma tudd daayira yi tudd dëkk bu nekk kun fa ut teg ko fa comme Ngala Seck Mbay Cissé sa Louga Kees ñoom fa Pape Wade noonu Dakar ñoom fa Mourtala Bey Brésil ma ne sunu doom a nga fa di taalibi sëñ bi As Cheikh Seck ñoom ña nga Maroc Mauritanie sunu doom yaa nga fa ak sunu jarbaat yi noonu moo waral woote googu kuréel googu mooy woo ñooña pour ñu dajaloo ak daayira yi nga xam ne dañoo nekk si dëkk niveau international yi ku mel ne Fallou bi nekk Italie muy Fallou jenn nga xam ne mi ngi doon dox si loolu waaye bëgguñu lëkkoo ak yéene xam ni Sëriñ Fallou ñun ñoo ko war a taxawal ci liggéeyam yëpp moo waral kuréel gi jóg ñu si woote ba xel yi mën a ibbi ko ñu ànd liggéeyu Sëñ Fallu Murtala noonu moo tax ñu tudd daayira yi woo leen tudd ay jëwriñ ci dëkk boo xam ne bis bu Sëñ Fallu joxe ndigal bu ma ko déggee buñ ko annoncé ñun ñëpp ñu xam ni bokk xool am yéene liggéey Sëñ Fallu moo tax loolu dox buñ ko defee mën nañ ci am ngërëmu Sëñ Fallu Murtala loolu moo tax kuréel gi mënta doonub daayira day woote pour daayira yi ak taalibe yi ak jëwriñ yi nekk fu nekk ñu mën a dajoo ba mën a ànd liggéeyu Sëriñ Fallu Murtala ñëpp xam nañ ne man As si daayira bu Cheikh Sëriñ Fallu Mbakke bu Murtala Bey jëwriñ ci laa bokk bon wootewuma beneen daayira dama am yéene daayira yi rek taalibe yi ñu bokk si yenn daayira niveau international taalibe yi fa nekk ñu mën a dajale boole suñuy xalaat boole suñuy idée jéem a àndandoo di déglu ndigalu Sëñ Fallu ba buñ ko déggee rek buñ ko songee daan ko yéene jom si Sëñ Fallu buñ ko songee daan ko loolu mooy kuréel gi moo tax ma si doon woo taalibe yëpp ci loolu dama si am ndigal parce que Sëñ Fallu moo ma jox ndigal ne ma wooteel ku ñëw ànd ak yow ngeen doxal ku ñëwul nga doxal
it jabuma sëñ Fallu boo koy waxal lu mu waxul te ci rajo lay wax muy dem fépp ñëpp di ko dégg ñuy ñaan nag si kattanu yàlla barke sëñ Touba barke sëñ Mourtala barke sëñ Fallu mii ñu yaakaar xam ne ñun ñëpp suñu réero bi kenn ku nekk am yéene liggéeyal ko rek xëy na moo ko di war a mën a waral waaye bu ñu waxtaanee di diisoo bañ a yàkkamti parce que kuréel gi yàggu une semaine lam xëy na danañ déggoo ba lii ñu yéene ñu man koo doxal ni mu war a ndax sëñ bi bari na ay yéene yu mu bëgg a liggéey sëñ Touba rawatina nag muy sa dëkk bële nga xam ni sëñ Mourtala da ko faa féetale muy déqale projet yu bari yu ñu war a jàppale sëñ bi ngir yàlla xam ni ñun taalibe yi ñoo ko war a liggéeyal ñun taalibe yi ñoo ko war a xalaat ñun taalibe yi ñoo ko war a dox ñun taalibe yi ñoo ko war a wax loolu moo waral kuréel gi commencé dox di woote di yëgle ba xol yëpp mën a ànd ñu ànd liggéeyal sëñ Fallu may ñaan si barke sëñ Touba barke sëñ Fallu mi tax ñuy liggéey barke Cheikh Mourtala yàlla nañ yàlla tàppeel xol yi ñu dégg fi ñu bëgg a liggéeyee dégg fi ñu wootee ba ñun ñëpp yéene yi ñu xam ne ñoo ko bokk liggéeyal sëñ Fallu yéene jëpp doo tax xëy na ku nit ñoo xam ne déggawuñ ko noonu ñu mën koo dégg noonu ba ñu booloo ànd yéene yi ñu am si liggéeyal sëñ Fallu ñu mën ko mottali ñu ngi koy ñaan si barke sëñ Touba ak di leen balwaq di leen balaq di xam ni man tàllal naa ñëpp loxo méréwuma kenn yaatal naa woote woo njabootu Alaaji Ànda nga xam ni aussi sunu maam Alaaji Ànda taxaw bii rek la taxawoon si mbokk gi liggéey sëñ Touba di si woote tànk yooyu ci la yaroon sunu baay tànk yooyu lu ñuy jéem a yor tànk yooyu it ci la ñuy jéemantu ba am si ndigalu sëñ Fallu moo tax ñu sañ a woote sañ a yëgle ngir yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba maa ngi leen di baal wax di leen baal àq yàlla nañ yàlla boole baal si barke bi yonent bi barke sëñ Touba di ñaan sëñ Fallu ñaanal ñu si nag sëñ Touba dafa ñu si ndam ñu mën cee gis dara lu ñuy ragal wala lu ñuy jaaxal si barke sëñ Touba jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. alayhi salaatullah